ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim tey mooy sunu juróom-ñetteelu bind ci al burdatul madih lil allaama al imam al busayri rahimahullahu taala. al busayri nee na munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi. ba léegi mi ngi tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na munazzahun ku ñu soril la, ku ñu soril la, bu la neexee nga ne ku ñu sellal la. an sharikin walis jenn aji bokkaale fi maxaasinihi ci ay rafet-rafetam wala ci ab taaram. fa jawharul xusni wurusu taar ba fii ci moom gayru munqasimi du aji séddalikoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taar bi yàlla def ci moom ak jikko yu rafet yi day mel ni moom képp la ko yàlla defal, bokku ko kenn bu fekkoon ne jëmmi ab taar ako sell ci biir ak biti bu doon jëmm la dañ ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom nekku ne dañ koo jox dara bàyyi dara, daa mel yàlla da ko jox lépp. ku dul yonent bi nag yàlla daa jël dara jox la bàyyi la ca des. moo tax mu ne munazzahun ku ñu soril la bu la neexee, xan sharikin bala nga ne ku ñu sellal la ba amut taar bi yàlla def ci moom bokk ko kenn. taar bi mu yore te mu rafet ba mel ni wurus moom dong moo ko am, séddoowut nekku ne dañ ko jox ab xaaj jox kee xaaj nga ne kon daa am ay moroom déedéet. loolu bañ koy wax waxuñu nag comme ni mu nekk yonant ñeneen nekk yonant déedéet. bari na loo xam ne yonant bi nit la, ñun ñu nekk nit, loolu ñoo ko bokkule. doomu aadama mu nekk yonant am na ay yonant déedéet, waaye nag am na lu ko yàlla jox loo xam ne moom kenn fekku ko ca. daa na nga bàyyi maddaathu bul ne nga ne maa la nga xam ne iddaathu woote na ko an nasara nasaraan yi, bul neex nga boole ci yahudi tamit fii nabiyihi moo ci seenub yonent. waxkum ta nga àtte bi ma shi'ta ci loola soob loola neex, maddaxan ci aw tagg fii ci moom waxtakimi ta nga xereñe ko. nee na yow mi bëgg a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gëstu ay dara jaam, na nga wattandiku ëppal gi nga xam ne moo dal yahud ak nasaraan ci seeni yonent. ñoom kat ba leen yàlla yónnee ay yonent yee def ay kiimaan yu rëy, loolu da leen a jommal ba tax ñoom ñu far jàppe ñooñu ay yàlla. ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum awliya, wala boog arbaaban nga jégalu, arbaaban min dunillah. dañoo jàppe seeni yonent yàlla. ba ko yëxóot ba jàngee dana déet yéen julli ñi fii da ngeen fee juum, ñun jëppewuñu suñu ruhbaan yi jëppewuñu leen ay yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa du ñoom dañ leen daan digal ngeen di def, ñu leen di tere ngeen di bàyyi? mu ne ko waaw. yonent bi ne ko ndigal lu jógul ci yàlla ak tere lu bàyyikul ci yàlla képp ku koy topp na la wóor ne ka la koy jox ndigal la yàlla nga ko jàpp. ñu bari dañoo defe ne jaamu keneen ku du yàlla mooy nga dem di jullil kookaak di ko sujjóotal kese, loolu lañ jàpp déedéet. képp koo xam ne da nga koo jàpp lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, te ndigal yooyee nekkut ndigal yu suñu borom yu ñu natt ba mu wér, kooku yaa ngi koy jaam. loolu rek la. moo tax mu ne ko loo bëgg-bëgg sab yonent nag wala sab sëriñ wala nit ku mën a doon na nga wattandiku di ca ëppal nag.
nee na nga bàyyi li nga xamee ne yahuud ak nasaraan dañ koy woote ci seenu yonent yahuud lu ñu wax Usayr ibnullah nee na Usayru doomi yàlla la ñeene Masiix ibnullah Isa doomi yàlla la loolu nag ëpp na ñoom ay jaam rek lañ in huwa illa abdun an'amna alayhi Isa du lenn lu dul ab jaam bu ñu xéewale naka noonu Usayru tamit moom it noonu kon nee na loolu bu mu la dal de luñ tagg yonent bi ak nag luñ ko bëgg-bëgg ak luñ ko mën a waxal nag ab jaamu yàlla la bu yàlla defal ay ngëneel mën nañ koo tagg ci ay jikkoom lu nu neex waaye nag na nga wattandiku ëppal àgg fa yéexoot ak nasaraan àggoon la ñu woote woon seenub yonent naan yàlla laag doomu yàlla laag xaaju yàlla laag nangam yooyu moom bum nu dal loolu bind bu rëy la rawatina ci sunu sëriñ si nga gis ñoo xam dañ ciy ëppal ba jéggi dayoo loolu ñu waxal leen ko ci ëppal rek kon fa yéexoot ak nasaraan jaar ba yàqule nañ fa wattandikoo jaar nañ xam fi ñuy teg suñuy yonent bi lu ñu ko bëgg-bëgg nañ xam fi ñuy teg suñuy nit ñu baax ak ñu mel noonu bañ leen a ëppale nekk ab jaam bu yàlla defal li tawfiq nee na waaye nag lu la neex ci xeetu tagg yi nga xam may yàlla yu leen yàlla defal lu la neex ak ay jikko yu rafet mën nga leen ko tagg waaye na nga xereñe tagg wa boobu mu ëpp bu mu yées nag danga ko xereñee waaw bu mu ëpp bu mu yées na nekk ci digg bi rek Usayru moomu ñu tuddoon léegi Usayru moom alxuraan tudd dañ cee werante ñu bari ci borom xam-xam yi nee nañ ab yonante la woon bu bokk ci yonante yi bani Israël xam ñu bari ay yonante lañ am na ñu jàpp ne bu déedéet nit ku baax rek la waaye du woon ab yonant yàlla xam moom la alxuraan di nettali ci suuratul baqara naan fa amaatahu llahu mi'ata aamin summa ba'athahu mooy aw kalati marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun bi yàlla nettalee kiimaani suñ boroom yi ak kàttanul mën a dekkil bi mu tuddee Ibrahima da koo tudd ne moom kat daa romboon ci benn dëkk boo xam ne dafa ràpp lool nit ña faatu nañ ba dëkk ba ràpp lépp daanu loolu baytul maqdis la woon ba fa buxtu nasar duggee rey ñëpp jàpp ñenn ñi yàq dëkk ba mu yàqatoo moom nag di Usayru ba mu fa rombee daan na annaa yuhyi haadihi llaahu ba'da mawtiha dëkk bii ni mu ràppe nii yàlla naka la koy dekkile ak nit ñi fi nekkoon ñëpp yàlla dekki leen bañ taxawaat nekkul ne da koo laaju weddi déedéet da koo laaju weddi da koo laaju sàkkoo xam kiimaani sun borom subhanahu wa taala ndax moom nit ku baax la ñenn ñene yonent la ba mu ko waxee rek fa amaatahu llaahu yàlla bëgg ko woon loolu bëgg koo tontu fa amaatahu llaahu mi'ata aamin summa ba'asahu yàlla rey ko téeméeri at mu tëdd dee summa ba'asahu yàlla dekkilaat ko yónni malaaka mu ne ko yow ñaata nga fi def mu ne yow man aw ba'da yow xam naa bis wala xaaju bis ndax ba ko yàlla di faat daa fekkoon ñuy doog a dugg ci bëccëg gi ba mu yeewoo daa tombeek jant bi di waaj a so mu daal di xool gis jant bi waaj a so ba mu nee bis gis jant bi waaj a so mu ne déedéet xaaju bis matul bis ñu ne ko yow kat yàlla faat na la téeméeri at bal labista mi'ata aam fantur ila taamika wa sharabika fekk daa yoroon benn jus mooy fruit bu ñu nal yàlla ne ko sa jus bi nga yoroon tëdd nga fi téeméeri at moo ne soppikut xëeñut yàquwut raisin ji nga yoroon wéexut lam yatasanna wantur ila ximarika mbaamam mi nag moom dafa dee ba nekk ay yax ba suuf si lekk mu nekk ay yax suñ borom ne ko xoolal sa mbaam mi ma dekkal sa kanam ngay gis ndax yow dekkil naa la te xëy na yëgoo ko waaye xoolal mbaam mee wantur ila isa bi kayfa nunsiruha suma naksuha lahaman mbaam mi di dajaloo yax par yax mu di ko xool di gis danoon laaj na ko yàlla dekkale yàlla wan ko muy gis yax yi dajaloo ba yax yi mat su ma nakk suuxaa lëxaman yàlla muur ci ndawal mu nekk mbaam muy ŋaax di lekk ka naan butit yaag sidit lépp dajaloowaat muy gis fala ma tabayyana lahu ba mu ko wóoree nag ne dekki de lu leer naññ la mi ngi nii moom gis na ko lu mu wax ne man de xam naa ne yàlla ku bëri kàttan la alamu anna allah ala kulli shay'in xadir yàlla lépp la man
ñenn ñi nag ñi yonantu la ñenn ñi ne nit ku baax la wala ku la ñun loolu duñu itteel lool ñu ko tudd rek xëy na ñu bari duñ ko xam moo tax. nee na wan sub na nga askane ila zaatihi jëm ci jëmmi yonant bi sallallahu alayhi wa ali ma shi'ta lu la soob lu la neex min sharafin ci tedd nga wan sub na nga askane ila qadrihi jëm ca darajaam ja ma shi'ta lu la soob min izamin ci ak rëyaay ci ak màggaay. nee na mën ngaa tagg yonant bi tagg woo xam ne bul ci ëppal boo xamee fa nga yem téewul nag loo mën a wax ci wax ju tedd ak loo ko askane ci daraja ju kawe rek yàlla jox na ko lu ko ëpp yàlla jox na ko lu ko ëpp waaye rek bul weesu nekk ab jaam nag déedéet bu ko weesu. fa inna fadla rasulillahi ngir naka ngëneelul yonantu bi yàlla bi laysa lahu déet di ko ñeel xaddun ab limite ab dayo fa yuuriba ba muy tudd anhu walis ko naatiqun aji tudd bi fa min ci gimiñ ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam loo ko mën a wax dese nga. Sëñ Tuubaa ne gaara midaadi xaara fu aadi damaa tagg yonante bi ba gëlëm xamootuma la may wax bind naa ba samay daa ñiis jeex an madihi haadi ngir tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam. nee na ngëneelul yonante bi sallallahu alayhi wasallam amut fu mu yem ba ku mën a wax di ko wax ba mu jeex wala ku mën a bind di ko bind ba mu jeex mënta nekk moo tax mën ngaa wax loola neex. law naa sabat donte askanoonte na mooy tolloona qaddarahu darajaam ayaatuhu ay kiimaanam bu la neex nga jiital ayaatuhu law naasabat noonu sax la war a doon donte bu fekkoon ne askanoonte nag ayaatuhu ay kiimaanam kiimaan yi yàlla jox yonent bi bu tolloo woon ak qaddarahu darajaam isaman ci ak rëy akuk màgg ahyaa kon dundal daari sa rimami aji rappi yex yu funux ya ismuhu turam wa xiina yudxa waxtu wa def na ko woo ahyaa dundal ismuhu turam wa lan lay dundalaat daari sa rimami aji rappi way funuxi yex ya kañ xiina yudxa waxtu wu dees na ko woo suñ ko wooyee. dana yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jox na ko ay kiimaan yu bari lu ne feeñal na ko ba nit ñi jaaxle ci waaye neen loolu ñu feeñal noonu tuuti la ci dayoo yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon ne yàlla daa xool daraja yonante bi ni mu toll mu jox ko kiimaan yu toll noona may ko mu feeñal ko nee na kon nit ñi danañu gëlëm nee na kon aw turam dong boo ci woowee ko faatu ba yeex ya ràbb koo ko dekki maanaam feeñalul lépp bu fekkoon daraja ji ko yàlla jox dëgg-dëgg dafa feeñ. nee na kon kooku su boobaa daa tolloog kiimaan yi ko yàlla jox nee na su boobaa day aw turam dong boo ci wooyee ay néew bu faatu mën naa dekki waaye nag yàlla feeñalut darajaam dëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee feeñal rek lu toll ne liñ mën a jëfandikoo. moo tax sax mu ne lam yam taxin naa nëttuwunu de moom yàlla wala boog moom yonent bi waaye nag ci yàlla lay jógee bi maa ci loo xam ne yaa dana lottal al uqulu xel ya bii ci moom. xirsan ngir xir rek ngir ak bëgg ndeysaan ale naa ci ñun xeetu Muhammad moo tax falam nar tab sikk sàkkawunu dara walam nahimi te gëlamunu suñ borom bokk na ci tawfiix yi mu defal mooy kiimaan yi mu jox yonant bi daa nekk kiimaan yoo xam ne lu ci nekk rek xel dana ko nangu wala yàlla danañ jox misaal moo xam ne danañ mën a xam ne lii kat dëgg la sax xel daawu ko nangu waaye kiimaan la boo xam ne yàlla jox nañ ci beneen misaal buñ ko mën a gëmee. bu neexoon yàlla mu nattu ñun nim nattoo ñi jàlloon léegi yahud ak nasaraan Isa yonent yàlla Isa alayhi salaam yàlla may ko day fekk nga jël sa ban wala dara tabax ci am picc mu laal picc mi amagu ruux dem naaw fekk armée leen niiwee faatu bu yàgg mu ñëw fëgg seen bàmmeel ñu jóg ñooñu nag loolu ëpp leen doole ñu ne kon kii yàlla la gis nga waaye ñun yàlla dañoo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tolloog nit ñi maaseeg nit ñi di lekk di naan di dem ca marché ba di sàmm di ñëw ay yére di dimbali ay soxnaam di dem ca xare ba léeg-léeg ñu gaañ ko bañ xam ne kii nit la yonent bi kenn mësu koo tuumaal ak yàlla loolu nag loolu bokk na ci ak njàmbaaram mooy wënut nit ñi lu leen lottal loo xam ne day xaw a jege yàlla wala dara ba nit ñi di ko jiiñu yàlla fu mu toll rek da leen di wan ne moom yi ab jaam la bu suufee ñu gis ko muy ñàkk léeg-léeg këram du am lu mu lekk comme ni ko nit ñi di defee rek moo tax mu gën ci yonent yi ndax daa gën a tolloog nit ñi war a ëpp daraja ñëpp nag
muy woyof ci saahir borom bi diis gann ci baatin waaw sëñ Moussa Ka waxoon ko waxte moom radiyallahu anhu kon nee na suñ borom nëttoowuñu jox yonante bi sallallahu alayhi wasallam ay kiimaan yoo xam ne day ëpp suñuy xel ba ñuy sikk sàkka naan kii est-ce que yàlla la wala nàngam te it gëlëmunu joxuñu kiimaan yoo joxut yonante bi kiimaan yoo xam daf ñuy gëlëmal dëgg la jox na ko kiimaan yoo xam ne dana nekk kiimaan dana kiimaane waaye nag du bokk ak kiimaan yoo xam daf ñuy gëlëmal ba tax ñuy jiiñ yonante bi luñ ko war a jiiñ moo dama ne lam yem te xin naa nëttuwunu moom yàlla ci lim jox yonante bi maa ci kiimaan yoo xam ne taxayaa day lottal al uqulu xel ya wala boog taxayaa dana lot ngi jéggalu taxayaa dana lot al uqulu xel ya bihi ci moom mu nekk faayil al uqulu xirsan ngir xir ngir bëgg gi ñu bëgg alay naa ci ñun falam nartab sikkunu walam nahimi gëlëmunu xama yahimu axyaa lottu na alwara mbindeefi axyaa lottal na alwara mbindeefi fahmu maanaahu dégg maxnaam yonante maanaam dégg yonante bi falay sa yoraa déeful gis lil xurbi ñeel aji jege ne nga ni ñeel ak jege wal bu'di aguk sori fii ci moom xayru munfahimi ku dut aji wedam nee na mbindee fi lottu nañu ci xam daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëggam maanaahu nga mooy baatinam dëgg-dëggam xaqiqatu muhammadiya xaqiqatu ahmadiya nit ñi lottu nañ mënuñoo xam dëgg yonante bi darajaam dëgg-dëgg amul kenn koo xam ne moo xam ku jege la wala ku sori moo xam xeet yi tollook yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy xeetam wi wala xeet yi ko jiitu woon kenn koo xam ne buñ la wuññuloon daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gëlëm yaa lottal na alwara mbindee fi fahmu mahnaahu dégg maanaam fahmu mahnaahu comprendre dëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam falay sa yoraa déeful gis bu la neexee nga jaal ca xayru mun fahimi ku dul aji wedam lil qurbi ñeel aji jege ja wal bu'di ak aji sori ja nga firee ko lil qaribi wala ba'idi ku jege yonante bi ak ko sori ñoo ci yem képp ku ñu won dëgg-dëggam rek nga daal di wedam mooy nga xëm doo xamati nooy def mu jox la ci misaal mu ne kashamsi moom daal dafa mel ne jant tazharu dana feeñ min bu'din ci ak sori lil aynayni ñeel ñaari bët ya saghiratan di aji ndawe di aji tuuti wa tukkillu te dana lottal ab tarfa gis ba min amami ci ak jege ñene misaal mi ma la ci mën a jox mooy boo nekkee fii ci àdduna nekk suuf di xool jant bi xam nga day tuuti day mel ne ab bal bu ndaw nii rek ab ko tumbal te moo ëpp àdduna ay yoon suñu àdduna bii lépp boo ko boole woon jant bi ëpp na ko ay yoon ëpp na ko ni nga ëppee ginaar gi rek waaye nee na boo nekkee fi boo koy xool day tuuti waaye bu yàlla dogaloon mu jege la doo mën a gis bu ko yàlla gënoon a wàcce nit ñi dañuy lakk xëm ba jeex tàkk duñ ko attan bal digg bëccëg dong bu naaj wi tàngee am na fu muy toll dëgg-dëgg boo defee nii di ko teen day mel ne sa bëri day tàkk mënoo ko ak ni mu soree yonente bi noonu la mel ci saahir nii yàlla da ko bind mu nekk doomu aadama comme ñun ñu mën a jariñu ci moom ci njariñam waaye nag loolu ak a wuuteeg xaqiiqaam dëgg moo tax mu misaal la ko wallahu a'lam